te man tout le temps damay wax affaire yi gars yi boo leen dégg des fois affaire day compliqué pour ñenn ñi bu lépp jaaree yoon tension yu am 2011 2012 tension dafa am parce que dañu amoon président boo xam ne yéen ñii moom ngeen àndoon mu bëgg a def 3e mandat forcé loolu andi tension société yi mën nañu évoluer mais des fois man dama naan su ma jëlee constitution ay États-Unis nga xam ne ñaata at ñi ngi ko bind ba léegi muy actuel ba léegi duñ ci laal dara ñi nga xam ne ñoo dajaloo woon jël état yooyu def ko mu nekk États-Unis ñu def constitution ba léegi ñu ciy laal ay virgule mais kiiw fondamental kii du bouger bu ñëpp defee lu ñu war a def problème du am. Il faut qu'on arrête de convoquer ay évolution des sociétés dugg na fi génn fii taxawul bu ñu falee président Ablaye Wade mu def 2000 2008 deuxième élection 2007 mu gagné 2012 mu woo Sénégalais yëpp da leen li ngeen ma dénkoon mi ngi nii maa ngi organiser ay élection làmb jaa ngi noonu comme Reug Sa Thiès ku mën bëri ñun le peuple loolu la ñu séq ak képp koo xam ne suñu motaar yi dañ lay escorter nga dem yëkkati sa loxo àddina bi woowu sa morom président yëpp nga waat ne lii laay def c'est aussi simple que ça tey jii nii fan la ñu waroon toll est-ce que tey jii nii et ça m'engage est-ce que tey jii nii war nañu nekk di convoquer ay possibilités de conseil constitutionnel même bu ñu dee 5 juges yu toog ñu war a décider lii war na am wala waruñu dem en 2023 on parle de quel que soit jàng bi ñu jàng ak autorité bi ñu am ñoom ñoo war a décider li ngeen xam ni ku ci tëdd ak sa bàmmeel ku ci tëdd di nelaw nekk dugg sa mbaj wala nga dugg ci toilette ci xool te yàlla tax rek ngay wax xam nga ni du dëgg du yoon ngay convoquer ngay wut ay situation atténuante ay brèche pour convoquer yenn affaire yi parce que ñi jàng rek ñoo koy convoquer te ñi jàngul a ëpp ci même réew bu leeree bu simple problème amul arrêtons de compliquer les choses on ne peut pas vouloir une chose et son contraire les peuples il faut les respecter et il faut pas se cacher derrière ay textes ak lan ba nga xam ne dañuy ndërmel affaire bi des fois du affaire loi ak du affaire constitution affaire dëgg la te dëgg amul diine amul xam-xam amul dem màkk je ne suis pas d'accord ku dem màkk ñëw mooy gën a moom la ñuy gën a xaar moo am na ñoo xam ne dem nañu màkk ñoo gën a njublan am na koo xam ne amul moyen dem màkk te sax jur bi ngi jubal ça n'a absolument rien à voir pourquoi on essaye de compliquer les choses ci mim réew dañu nekk ci réew moo xam ne mais yaa xayti ñi jàng bëriwul des fois dañuy def débat ba ñu pare yàlla xam na ni soo jëlee fukki nit 9 yi ay chinois yu toog di wax la parce que dañu compliquer mbir mi tey ñi ngi nekk ci 2023 on est au mois de mars lan moo indi tension. troisième mandat. pourquoi duñ ko wax par exemple est-ce que président Macky Sall bi muy def 2019 di waat ñu fal ko à 59% xaw ma ñaata pour cent. 58% bu waat ne damay def mandat bi pare dem est-ce que président Macky Sall bu posé woon acte yooyu tension bi du gën a wàññi. tey jii nii bu APR amoon seen mbër taxaw coalition ba tas parce que ña ne ca coalition ba ñoom ñëpp dañu am ay mbër PS teg seen mbër AFP teg seen mbër Pastef teg seen mbër aar lu ñu bokk kii nu mu tudd kii Thierno Alassane Sall teg mbërëm keneen teg mbërëm ñu ne kii baa ngi noonu citoyen dimanche ba ñu yeew sangu ba set dem te bañ gàcce ku ne ak sa akulaay taala nga sentir nga choisir ki nga bëgg nga voter ko loolu la citoyen bi mérité parce que la base mooy que c'est rebelote moi j'aime bien nit bu may jox ay conseils ci nga constance dafa baax mënuloo d'accord benn affaire 2011 wala 2000 kii tey nga ñëw di ma jox leçon dama ko nangu parce que yàgg
que boo nekkee ci pouvoir bi am na argument yoo xam ne mënoo ko joxe arrêtons de compliquer les choses on est en Afrique il y a des choses qui ne se passent qu'en Afrique parce que tout simplement benn moment loi la ñuy jël teg yooyu li la ñu waxoon mais defuñu la le nan waxante dëgg aujourd'hui on est ñoom ñi fi toog nii PDS mi ngi fi PASTEF mi ngi fi APR mi ngi fi te en fait jusqu'à preuve du contraire ñi woote meeting bi du Pastef kii la Yewwi Askan Wi la parce que par respect aux autres man du ma jël Pastef ma teg ko dama ne Yewwi Askan Wi moo voté c'est la première force politique du deuxième force politique du Sénégal boo basé wu en tout cas ci li nekk ci Assemblée nationale il faut les respecter Yewwi Askan Wi bu ñu laajee pour def meeting dañ leen ko war a jox loolu lay dëgg man Yewwi Askan Wi laa wax donc aujourd'hui fii ñu toll par respect Yewwi Askan Wi bu ñu la nee dañu may def meeting jox leen autoriser ñu meeting ils ont le droit de faire des meetings parce que tamit opposition bi warul tumurànke fu mu nekk parce que état régime dañu am ay possibilité de faire des meetings et ne pas faire de meeting parce que xam nga tamit président mi ngi jógee Sédhiou dafa ñaata 4 jours tournée économique mais xam ngeen tournée économique bi aussi meeting la non dëgg la donc loolu soo ci mënee bénéficier wu il faut que laisser aux autres aussi la chance de ñoom dañu ne dañuy meeting waxuñu ne dañuy xeex dañuy meeting mais jox leen ñu meeting warul nekk débat mais li ëpp solo mooy que tey jii nii boo déggee ton bi am nii entre ku nekk opposition et un ministre de la République tu sais que ñun amuñu maa xaama toog fii naan woy affaire yi du sedd mënuñu ko seddal parce que ça de ça chauffe donc fu ñu toll nii mooy que lan la ñu waroon def ba fii yëpp ñu toll est-ce que dañu war a mën a nangu à chaque fois que benn président di jeexal beneen deuxième mandat ñu nekk ci situation bi on l'a vécu en 2011 ñaata nit ñoo ci dee 2011 14 personnes maanaam fu malade bi lan la ci daj lu mu daju li mu daj 2011 du ko daj rek parce que léegi mag la bi ñu koy yem mu mel ni ginaar noonu ñu koy kii di ko yóbbu noonu non dëgg la 2011 j'ai l'impression qu'on est en train de revivre la même chose te 2011 il y a monsieur le ministre qui est là qui dit je ne suis pas d'accord ci troisième mandat il y a le président Macky Sall qui a dit je ne suis pas d'accord ci troisième candidature bu Abdoulaye Wade même si après ils ont accepté dem ci terrain mais le discours était clair c'était le même discours il n'a pas droit à un troisième mandat tey jii ki mu jàkkaarloo grand bi mu ne ko am naa droit troisième mandat donc 12 ans après si même grand bi ñëw ma ne ma woy conditions yi les conditions sont claires nous les Africains il faut que ñu respecter nit ñi mooy que seen soi-disant nam nga c'est pas pour insulter les intellectuels parce que dañuy sonn ci loolu parce que à chaque fois on convoque les lois l'article ça l'article du affaire article kese non du affaire article man parce que article yi Sénégal majorité des Sénégalais xamuñu ko mais xale bi Sénégalais boo ko joxee kii nu mu tudd loolu ñu daan kii dam kii joué non pas lido bu njëkk ba non wure ñun ñëpp bi ñu nekkee xale wure lañ lay jàng ci dañuy jàngalee nit ñi benn ñaar ñett ñeent c'est tellement simple mais pourquoi vous voulez compliquer la chose pourquoi ngeen bëgg ko compliquer la vie elle est facile quand bu lépp leere jarul ngay trouver ay article kaddu wax ak dëgg te yàlla tax ils nous ont fait le même coup on a vécu 1 an yoo xam ne réew mi da doon bax ba ay nit dee on est en train de revivre la même chose le Sénégalais lambda qui n'est pas dans un parti politique mais à chaque fois bu élection jotee moom dafa war a toog parce que li ci yànq mooy ñii war nañ dem ñii bëgg ñu dem tey jii ñi war a dem ñëpp kenn mënul dem ñoom ñett ñi fi toog ñii ñëpp quelque part même si le procès de Ousmane Sonko kenn defagu ko il y a une possibilité tey jii nii que ces gens-là ne participent pas aux élections président Macky Sall def na 2 mandats Karim Wade que ñu bëgg ko ak ñu kii ko big ni ministre yoree big bi nii noonu la Macky Sall mën a yore big bi
pour que Karim Wade war a mën a nekk président war a def élection noonu la ko yoree pour Khalifa Sall noonu la ko yoree indirectement en tout cas pour Ousmane Sonko parce que c'est la justice qui va décider mais on a un problème mais léegi lan moo indi loolu mais lépp luñ fi wax di wëri koñ tension balaa ñu ko mën a régler il faut ñu teg lépp ci yoon est-ce que le président Macky Sall doit essayer de faire un troisième mandat ce sujet-là kenn du ko aborder ak ay contournement ak ay wëri koñ ay seeka ay situation non sooy wax da ngay wax mu leer wala nga noppi yàlla moo fi nekk et chacun ku nekk dama war a jël sa responsabilité ñu wàcce affaire bi dëgg dafa yomb bañ ko metti ku ne la nga war a def xam nga ko ku nekk réew mi ñun ñoo ko moom 17 millions lañ kenn moomu ko fi muy Pastefo muy APRO muy AFPO kenn moomu ko amul ay wéy boo leen fi kiiwee dina leen jàpp tëj kii ne non moomu leen dëkk bi dañ ne dénk di leen fay salaire di leen jox le pays n'appartient à personne xam nga ñan ñoo ko moom ñi nga xam ne sonn nañu te ñoo ciy gën a sonn moom dañu sonn pourquoi ñi jàng rek ñoo téye réew jàng école dem am ay diplôme am licence am maîtrise doctorat ñoo téye réew ñooy décider pour ki nga xam ne peut-être jàngul mais ma ngay liggéey te xelam màcc na te mi ngi participer ci développement wu dëkk boo demee ci àll bi fii maire yi fa nekk ak paa yi bay ak affaire ñoom xamuñu lii ñuy wax tey jii nii ku fi dem takk sa soxna ñëw signé ak moom monogamie ne ko benn soxna laay am soo demee takk benn kii da lay yóbbu tribunal ne la bigamie compter foofu la commencé les choses les plus simples de la vie plus simple maanaam dem na tey jii ñaari jabar la mais bu est-ce que non dëgg la ci y a 2 femmes di waaj a ñetteel mais maanaam bi nga demee di takk sa jabar non bi nga demee takk sa jabar non parce que xamul tam ma koy simplifier non parce que damay jël ay exemple yu c'est-à-dire que tey jii da nga ñëw ne ko dama bëgg a sëy dama la bëgg a takk lan la ko ndaw si ne la mais lan la voilà d'accord defal ndànk rek mu ne la nga ne ko waaw mu ne la ngeen dem ci tribunal juge ba taxaw ne la yow mii malade almaami taala soxna si nga war a takk est-ce que polygamie wala monogamie mu taxaw ñëpp taxaw di kii seede yi taxaw nga ne ko monogamie loolu nga def non mu signé nga signé nga bëgg a dem takk ñaareel mais loolu lañ koy wax du bigamie mais c'est le même principe ak mandat yi c'est le même principe ak mandat yi politicien su la bëggee nga voter ko mais dalay labat non labat il dit oui à non dalay labat dalay charmer comme jigéen bu ñuy labat pour war a wax doxaan pour mu ñaaw mais bu ñuy labat da nga koy wax lii mais doxaan mooy dox loolu waaw d'accord mais affaire wala mais en tout cas labat comme li Fatou Diol di wax Fatou Lawbe di wax labat dem di ko seeti xale bu jigéen bi waxtaan ak moom wax ko say jikko say qualité ngeen waxtaan ba jubóo kooku der moo si ay léegi ngeen dem ba ci biir non nga dem takk non Charles li may wax ni c'est parce que xam nga il faut ñu indiwaat débat mu gën a wàcc pour que nit ñi ñuy seetaan émission bi dafa am solo mais ñi koy seetaan parce que ñun ñi ciy nekk di génn ci bi te xam ne ñu ñan ñooy seetaan émission bi te ñooñu dañuy bëgg wax ci des fois muy leer si exemple boobu laay tey jii boo ko defee léegi sa soxna nga dem si ne monogamie nga dem takk beneen soxna mais daf lay yóbbu tribunal c'est le même truc politicien bi day ñëw charme la ne la waaw bu ma falee dinaa def lii tali kii dañ ko ni daan wax Senghor la en 2000 le Sénégal sera comme Paris nga ni waaje ngi ni Ousmane Sonko ñëw ne soo ma joxee lii dootu fi am kii ne la nii kii ñëw Khalifa Sall ñëw nga ne ko ok charmé la ba nga kii nga dem voter nga dem ba ci biir waa ji def benn ñaar léegi moom mu bëgg a pousse ba pare di ko wékk ci ay kii c'est pas possible si on veut que ce pays là mu régler nañu teg lépp ci dëgg te lépp ci leer te dëgg dafa simple n'essayez arrêtez de faire les intellectuels là truc way l'évolution des choses les réseaux sociaux ça n'a absolument rien à voir avec ça it's very simple man tey jii Macron il sait qu'il va pas faire un troisième mandat